C'est la première chaîne de télévision urbaine du Sénégal, Muy Sen TV, des médias dans ma ville. Nous sommes Thiès et c'est avec beaucoup de plaisir nous fait que c'est Benne de Kenyari Gare. Je n'y fais pas. Nous sommes am contentement pour nous faire que c'est l'intérêt des régions. Nous avons parlé avec nous, nous sommes tous les jours, nous sommes tous les jours, nous sommes tous les jours chaque samedi sur Sen TV. Nous sommes tous les jours, nous sommes tous les jours. Nous sommes tous les jours. Nous sommes tous les jours. Alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Je suis Pape Makhtar. Nous sommes tous les jours. Makhou Sadik. Makhou Sadik. Ouais. Ok. Nous sommes tous les jours. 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 Parce que nous sommes tous les jours. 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 D'accord. Nous sommes contents de vous parler. Nous sommes tous les jours. Nous sommes tous les jours. Pour amal fi li nga xamné moy entre nous. Parce que nous sommes tous les jours. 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 Wow, tem bi no tan la xamna pour wax ko ci nasaran dana ma xaw dis lol wax ko ko ci tubab wa prostitution déguisée lañuy waxtane prostitution déguisée prostitution déguisée manam liguey ko bon gi rek naka liguey ko bon gi ni liguey liguey gi bon gi xalé jigen ni liguey mom ngeen bëgg waxtane la mo ci sa gis gis lan nga ci xalat bon liguey rek barki alkhol bon liguey rek parce que gis nga doom adama da ngay diñ deug la waaw senegal mo dem ci yoonum sanku té dara waraluko luddul esprit bu bon bi nu am man dama juddou fekk ñuy wax ni nañu bolé xol yi nañu bax bo fi may wax ak yow tay amul ben changement bu ci am senegal on va dire sexualité ci bopom moy suñu problème ñun jeune ñu ci bari amuñu nuñ koy gérer ñuy gérer sexualité xamuñu ko mënuñu ko té jëmuñu ko sax def non amuñu jot bobu xam nga dafa am ño xamni dafa am ay xali jigen yo xamni buñu yéwo té ño ci ëpp nak han buñu yéwo ba 9h ba 18h té defu ñu rapport sexuel par exemple ay 19 fois yo dañ ni Sofia mal au cœur Sofia daguma ko dé xara yo nga ni la dafa ni dafa am ay xali jigen yo xamni manam buñu yéwo 9h ci suba wa selmu sangu sax duñ ci jaar ba 19h té def na rapport ay 19 fois yoy dañ am lu leen mais gor ñi ku leen gëna bonne Sofia gor ñi kay bu jigen boné goro ko bonal non attends xama fi non gor Sofia xama fi Sofia gor lu mu def jigen moko def lo wa parce que ñom ñi amna ci ño xamni manam dañuy yor sen jëkkeur nga ñew doxan leen ñu nangu mais Sofia dañ nan la xolo ñom dañ lay wax ne bayal ma tok nga ni ka amna far munila sa far bi bayima rek ma jël place nga xol ma ak mom kon kay mom kuko gëna bon parce que bi muy ñëw fekk naf nit attends xam nga yow mi yor sa borom kër non waxuma ko borom kër non mayma rek yow mi yor jëkër muy ñëw doxan la nga nangu man ak yow ku gëna bon man waxuma ko yor jëkër mais yeen bo leen di doxan gel yeen so leen nekké di doxan gel bo leen ñëwé gel bi daf leen di wax man amna copain mais da ngay wax ne mayma place rek su wala non ya gëna bon mais yow mi ya gëna bon parce que xam nga ni sa morom goor nga jaxan yow mom ya bon ba paré da ngay nekk jigen goor ñëw mën la dama la nopp mën ko man dama am jëkkeur ñu lan moy jëkkeur lan moy jëkkeur ci batay ci prostitution déguisée la parce que yaangi def lo xamné mo ciagatu ñoy yam parce que yaangi am sa jëkkeur bako fa nekk ci kenen do nekk ci kenen dañ lay rombu nga def sa lu bax ñu rombu la ñu la kat dañ la dama la nopp nga lema dama am jëkkeur ñu lan moy jëkkeur ñu tax goor ki di wax lolu lan moy jëkkeur kon ko ñom ku leen gëna bon xam nga ki xam nga ki yimi wax ni yaw sax xam nga ni teggu ko fenn xam ay lan moy jëkkeur rek lan moy xox gis nga jigen ju yor jëkkeur dafa waru sax xalaat di jox gor gu dul jëkkeuram loxo asantuma rak taxaw bam lay laaj ay luy jëkkeur rek dem bëgg wut liggéey yaangi dégg lu ma lay wax mais dafa am ay xalé yu jigen ci ñima ko sañé wax la wax dé dafa am ay xalé yu jigen yo xamni dañoo perte seen ay valeur man ñooñu taxuñu ma kenn amu ci valeur kenn non non duma ni kenn amu ci valeur amna ñu valoriser seen bop amna ño xamanteni dara yobbu wu ci ndayum ci ndayum sa yaram mais gor ñangi jaay valoriser sa bop ci ndayum sa yaram mais gor ñi ñi ngi jaay legi gor ñe dakk jaay ay jigolo lañ ñu jënd man ñoy jënd gor gu jaay bopam du gënd dafa tulen seen morom xam nga ño leen di doxan seen moromu yaayi motax gor go ci gis 30 ans day foot Sofia man comme dans nana tay ji ni ya may deug mat ma ñew doxan la nga nangu suma doré 10 yow 50 lañ lay door xam lu tax yow ngay jigen ma ñew doxan la mu leer am nga jëkkeer yow ma doxan la nga nangu le fait que yow mu leer yow ki doxan la mo sa morom goor mo jall sa ginaaw
sa morom goor mo jall sa ginaaw yow mo ya jall sa ginaawam tay ji ni ma doxal la nga nangou tay ci lolou nonou ya gëna bon kula doxat du deug ya gëna bon fouf parce que yow borom keur nga baye sa ginaaw tay ji ni wo amo waro am temps bu mëna taxaw nan la pis soone ci ma gis la ngay am temps di wax ak mom sa ta baye sa morom gooram ci keur nga ya gëna ñak fayda ñooñu ya ko gëna ñak fayda fouf tay ji lu fi nekk ci temps mi genn waxuko deug bi lu fi nekk genn waxuko deug be tass xalé jigeen ño gëmatul lu rut 10 10 lañ gëm waaw xalé jigeen xaas lañ soxla tay ji nañ la ma samba wala ma demba tay ji at fangu metti gëmu ñaar fuku tay ji ni mu nga yor aduna yu dom barke mam cheikh rafal nga top ko mais fofu ngeen muju ya am da am deug dal la ahmadé moy lool no zaré mom ya ma gëna xam moy lool nonu te ya ma gëna xam gëf fumuy muju moy ndiax barke serigne bamba du xalaat dom du xalaat leen na xaas bi genn rek na xaaliss bi genn xalé jigeen xam ngeen xalé jigeen bi xaaliss mo lay topé mais yeen tamit da ngay nangu da ngay ni gëm mu baye mu sedd lu ñu def lu ñu def nan la ni def te nak da na wax lool non attends te gis nga li ne naxé nak ma nga am solo sen bop barki al ni ngi naxé lu sensible lu am solo sobiya ponko lu yallam dem entraîner ba tiéné fekk moromu yaayam amo loy rus amo loy sor soro dara fekk sa moromu yaay Aura mak day aura mak day kan lan nga lan aura mak day kan c'est très important da ngay na alko man toog ak yeen sax erreur la bruno sofia duma toog ak yow parce que erreur la yeen la raw bamé non wa sofia xam tim awra bu fekke motax nga alko legi yow ma tim awra ak nga tim amram ku ca gëna alko yeen nga awra la ni tim goor dafa alko awra mak yeen ni bu tax ma jog way man ngay wax tedde man goor ni ka lañ ma def sofia ka lañ ma def neena len yeena raw bamel parce que prostitution déguisée bi ñom xalé goor yi tamit dañ koy def ño gëna bu goor du wax li nekk ci mom li nekk ci mom goor du lako mësa wax ñu mëna am momay lañ jaa goor baxul moy ñu dem wuti seeni carte nangul na ay tiagal ru te ay tiagal la ñu amna jëf yo xamni ku koy def tiagal mais no sa liggéey na amna nu pa am demi pa am xaju gënal liberu pa am moitié pa am wa mais yeen ñi def ci sen yaay nak wuy ma sofia li gëna graw ken duko wax ken pour lan mais yéne def li gëna graw yéne nekkal ak ay maire han ñu leen di joxal légui 30 ans goor nekk impuissance ala 30 ans do mëna ken dara dëgg la wa yéne noko xamé wax yow dorok bi ñen jox anké dañ nekk ko lu am solo nan nga xamé impuissance goor gogu dama moy xam moy dañ leen jox ay dorok ngeen dorok yow légui bu ngeen déñé ba yoon âge bi ngeen wara matalé sen jabaré nekk ak ñom ngeen am nekkal jox ak ay maire kon da yeen déngen ñom xam nañu bu koy tecc mais goor day rang légui day rang xam nañu bu koy yok xam nañu bu koy rang xam nañu ki na ma bay wa bay légui goor ak maire wa légui sa la mo tan na yor kat d'accord ani sama micro xara ma ñew sofia man ki duma ray xamoo ñom dañ ni jeune yi dañu top maire yi Yeah. Parce que prostitution déguisée, yéen xalé goor yi sax da ngeen koy def parce que yéen xalé goor yi yéen ci bu nekk tamit aussi. Mère yam xaar yéen ak yéen di top. Mais liko waral moy ñom seuyutunu. OK. Seuy. Non, bo leen tuddalé seuy dañuy daw ba seen tank laal seen ciokel. Xamunu ko duñ seuy parce que daf leen di déranger. Ñom ni ñu nekké ni motax ku ci am sa ben way nekk mom ben 5 ans wala 2 ans mu dem takki kané nu na fay joyé ké alo koy def yoyu. Or que boba waji xolal xamna la mu jor li baaxul. Mu dem set lu bax mu jël ko tak ko leena yow bo baxulé nak nu bala fa nga ne war na ma wax len ci lool fi nek re legi xola bañ na xam lu la wax Sega Sofia wax di xama lan la di yoni Senegal baxuñu lolay wax di ko xamalu tax ñi li ñuy def amna ñu bax fo gis non fo gis ku bon amna ku bax quoi lool j'accepte quoi mais amna lo xamanteni xel moko mënul nangu ben sank mi ngi wax ay nga am jëkër paré nit di la ñew di la doxan yow ya ko nangu yow ya am fulay taxaw fa sofia ba nit di la doxan yow ya sofia legui dañu wax xam lu ñu wax legui bañu accepter moy lan han jigen day da am lo xamanteni mom moko momal bopam moy c'est valeur personnelle lolou jigen da ka wara momal bopam mais jigenu legui da ngay gis goor yaala bu la ñew doxan xam lu lay jëga ton non da am kumay gennal te au finish deglu rek au finish day nangu force sofia pare di la ko wa no da am kumay gennal dama ko beug ko sama xol la ne nekul ci xolam gumul lolou ki len di jox 100000 200000 300000 ko koy dof bi sofia ba do la bi han pare di say
koko lañ mo leen di dem di leen teug wëndé di leen saay di leen def lu leen neex koko lañuy jox xaaliss ñi ngi non bu paré né sama nday da liggéey légui xam la lañ lay wax Sofia xam luñu wax légui sey xam luñu wax légui sey datu FIFA so waxe ñu na la ah légui datu FIFA la day jeex légui mo lu saay wax la rek datu FIFA lañ ko jappé légui problème bi lutax ñuy japp ci mère quoi xam nga lan parce que da ngay ñew nek ak mom ñaari fan yobbu ko sa kër ya mu japp sa ya duma ba yew ya may deug japp sa japp sen wa kër duma toj kër gi dem yonam est ce ya may deug légui nak luñuy def luñuy tak suñuy moram mënuñ ko légui falek suñu gisé mère bo xamné ni mëna génné wal lenen ak lenen mo lol non yow ki ni tay man contourna tay ngay dox bay ma taxaw tay dila pis ngay taxaw tay sax bay wax ak man ñak fayda ta baye sa borom kër ci kër ga ñak fayda wessu lolou nañ wax deug dé ala jigen ñoo amatul man dama japp ni mom dafa tukki won yag fa xalé jigen ñoo amatul ay 300 000 400 000 dépassé na lu monde bobu ñom ni ko ci jox taw 5 non dépassé na lu monde 500 000 c'est 300 000 légui ndegu pak la lo ci tek tabax fondation ba day juk 1500 ko ci jox taw 5 chaque jour nga gis fi ay xex yo xamni ci mbedd mi bu len di atté kenn du wax la ci biir lam ma def la na wax lam ka def parce que dañuy leblé seni Sofia dañuy leblé Sofia sañna boma lebalé ay dal fayuma la bokay wax da jaar te dig ba Sofia boma lebalé tubay buma la fay bu laccé lan la da jaar te dig ba Sofia imagine toi nga lebalé sat sa yef lo ko lebal loy wax lan oui ma ay problème yo xamné du am manam du am base dal du am fuñ ko tek ay waxum kassaw lay nekk ni parce que ki mi ngi wax ay ku door sa yaay gis nga nak bari na ñoo xamni ay yaay yo xamni dañuy yori ay goor yu leen di door sa parce que ñom ñokoy sakku gis nga 1000 goor mën nañu bon mu xawa tane mais benn jigen bu boné mën na yaqum rew wa gis nga bari na ci ay nit yo xamni defa nga dem ci kër xalé bu tuté japp yaayam di yaay ba mëna mu dag lu ñaaw tek yow ma fa taxaw yaay wax ni ki da bon bonul de non mais yaay mo bon bari na ñoo xamni ñoy liggéeyal seen ay doom lo xamni yaay non parce que linu gëm la esprit linu gëm non mama rek parce que da nga yor sa jëkkeur wara teud ak mom mu soxla bopam non nga joxe ko ton bu tangu xolam doom sosu te doom joju mën na bax mo ñoo ñu di dëkke di jaayante liggéey ba dé lu ñu laal mu yaq lu def du antu ñu dëkke naan dañoo ñak jom non soit sa yaay mo la togn xam nga wala mo la togn te rendus compte Sofia daguma la dé dégoma dé wa wuy ma doom ca digg ba dégluma gis nga fo gis jigen bu baax fo gis jigen bu bon amna jigen ju baax mais amna ay jigen yo xamanteni dañoo diñ respecter sen bop ay 1500 yobou len ay jooni sax yobou len ba 1500 ñu leble da bañ 1500 dégoma dé mais ki leble borom kessel la ñu leble gisee ni mais Sofia ko ci lajon ay bo mu guéné la kèm 1000 personnes yoral ki 1000 ki 200 ki 300 ki hamburger ki wa dang koy deglo mu neex yow dama la bëgg xamal ni la boy liggéey di ñak di daan sa doole faalé wo 1500 soy liggéey di ñak di daan sa doole mais man amna yenn jigéen yo xamanteni mais attends même ci liggéey bi sax dañuy am problème bo parce que yeen bëgg liggéey day sax day jar sax nga joxé sa bop xalé jigéen yi ci bëri voilà man ties gi la dëkk waaw Sofia nama may ties gi la dëkk mais man Dakar lay liggéey waxuma yow personnellement je parle en général waaw général amna ño xamanteni biir ties gi lañ dëkk juddo fi yaro fi dañuy dem Dakar di liggéey mais liggéey mo leen ñor parce que dañuy liggéey mais amna ño xamanteni dañuy liggéey ties gi procédure bi nak mi ngi en cours dañ fay liggéey ñu la concerné dégoma dé lu ngeen di liggéey man dana ko xam lan ngeen di liggéey Dakar mais Dakar lañ fay liggéey yow mëno ko xam parce que buñuy liggéey yow doñ top lu bax dañ ko neub lu bax soya xam nga leg nak man contourna len de so duggal sa restaurant wara jënd palate tiep dem ñu la jox la xaju palate tiep na la ñamal so amé ful da ngay nan dox dem sa yoon leg lolo fi nek leg bala nga nan xass min do ñu raccel la na la def ci so duguru deug barké mam sœur so sol touba sax ñu la dédo da ngay door soko genn est ce que yamay deug leg fu tol ni xam nga mam promotion la ka gaay def légi légui nak ko nga wara tak jobul sa yaay légui yow mu leer so dama doxan ki Sofia Sofia dama doxan ki dama doxan ki muy ma xam ko sa bu ñewé paté dor Moussa dor Ismaïla dor suma ñewé na ma bëgg suma ñewé na ma la bëgg damay nax légui nak lu fa lek ñu wëri méré nak mané goñi sey seen biir nak goñi japp om nak ku len gëna bon non dafal dank ñi japp om nak ñi japp om non wax day sol touba ya gor koy japp om ça veut dire
Je suis un homme. Barki seyna non do am fitu am ta parce que xat gi ak li ni wax mom déjà ki de nga néna dafa bax lay julli solo ni ñab ci yaram mom ni dafa bax ni buma ko jissé ci tolkam gi na juk tax bu jugé taxaw barki al lepp ngi ci lepp nga biram lepp non attends anam bax aïcha la bi ne fait pas le moine dañ ci ñëwaat en attendant on vous rappelle que ñi ngi biir ties gaay dañuy dem jëli publicité bi da ci and ak toute l'équipe de des médias ñi ngi biir ties des médias dans ma ville. On y va pour la pub et on revient juste après. Ci batay ci prostitution déguisée là parce que yaangi def lo xamné mok ciagatu ñoy yam parce que yaangi am sa jëkkeur bako fa nek ci kenen do nek ci kenen dañ lay rombu nga def sa lu bax ñu rombu la ñu la kat dañ la dama la am nop nga le ma dama am jëkkeur ñu lan moy jëkkeur ñu tax goor ki di wax lolu lan moy jëkkeur kon ko ñom ku len gëna bon xam nga ki yimi wax ni yaw sax xam nga ni teggu ko fenn xam ay lan moy jëkkeur ak lan moy xox gis nga jigen ju yor jëkkeur dafa waru sax xalaat di jox goor gudul jëkkeuram loxo asantuma ak taxaw bam lay laaj ay luy jëkkeur ak dem bëgg wut liggéey yaangi dégg lu ma lay wax mais dafa am ay xalé yu jigen ci ñima ko sañé wax la wax dé dafa am ay xalé yu jigen yo xamni dañoo perte seen ay valeur man ñoñu taxuñu ma kenn amu ci valeur kenn non duma ni kenn amu ci valeur amna ñu valoriser seen bop amna ño xamanteni dara yobbu wul ci ndayum sa yaram mais goor ñangi jaay valoriser sa bop ci ndayum sa yaram mais goor ñi ñi jaay legi goor ñe dakk jaay ay jigolo lañ ñu jënd man ñoy jënd goor ko jaay bopam ku jënd dama na tu len seen morom xam nga ño len di doxane seen morom mu yaayi motax goor go ci gis 30 ans day foot Sofia man condamné na tay ji ni ya may dégg mat ma ñew doxan la nga nangu suma doré 10 yow 50 lañ lay door ni lolu xam lu tax yow ngay jigen ma ñew doxan la mu lér am nga jëkër yow ma doxan la nga nangu le fait que yow mu lér yow ki doxan la mor sa morom goor mo jall sa ginaaw sa morom goor mo jall sa ginaaw yow mo ya jall sa ginaawam tay ji ni ma doxan la nga nangu tay ci lolu nonu ya gëna bon ku la doxat du deug ya gëna bon fouf parce que yow borom kër nga baye sa ginaaw tay ji ni wo amo waro am temps bu mu la taxaw nan la pisse so la ci ma gis la ngay am temps di wax ak mom sax ta baye sa morom gooram ci kër nga boole xol yi nañu bax bo fi may wax ak yow tay amul ben changement bu ci am Sénégal on va dire sexualité ci bopom moy suñu problème ñun jeune yi ci bari amuñu nuñ koy gérer ñuy gérer sexualité xamuñu ko mënuñu ko te jëmuñu ko sax def non amuñu jot bobu xam nga dafa am ño xamni dafa am ay xali jigen yo xamni bu ñu yéwo te ñoo ci ëpp nagan bu ñu yéwo ba 9h ba 18h te defu ñu rapport sexuel par exemple ay 19 fois yoy dañu Sofia mal au cœur Sofia daguma ko de xara yow nga ni la dafa ni dafa am ay xali jigen yo xamni manam bu ñu yéwo 9h ci suba wa selmu sangu sax duñ ci jaar ba 19h te defu ñu rapport ay 19 fois yoy dañu am lu leen mais goor ñi ku leen gëna bon Sofia goor ñi kay bu jigen boné goor ko bonan non attends xam nga fi non Sofia goor lu mu def jigen moko def lo wa parce que ñom ñi amna ci ño xamni manam dañuy yor sen jëkkeur nga ñew doxan len ñu nangu mais Sofia dañ nan la xolo ñom dañ lay wax ne bayal ma tok nga ni ko amna far muni la sa far bi bayima rek ma jël place nga xol ma ak mom kon kay mom kuko gëna bon parce que bi muy ñew fekk na nit attends xam nga yow mi yor sa borom kër non waxuma borom kër non mayma rek yow mi yor jëkkeur mu ñew doxan la nga nangu man ak yow ku gëna bon man waxuma ko yeen jëkkeur de jëkkeur mais yeen bo len di doxan gel yeen so len nekké di doxan gel bo len ñëwé gel bi daf len di wax man amna copain mais da ngay wax né même place rek su wala no ya gëna bon mais yow mi ya gëna bon parce que xam nga ni sa morom goor nga jaxan yow mom ya bon ba paré da ngay nekk jigen goor ñëw mën la dama la nopp mën ko man dama am jëkkeur ñu lan moy jëkkeur a gëna ñak fayda ñooñu ya ak gëna ñak fayda fuf tay ji lu fi nekk ci temps mi gën waxuko deuk bi lu fi nek kenn waxuko deuk be tass xalé jigen ño gëmatu lu rut 10 10 lañ gëm waaw xalé jigen xaas lañ soxla tay ji nan la ma samba wala ma demba tay ji at fangu metti demu ñaar fuku tay ji ni mu nga yor aduna yu dom barke mam cheikh rafal nga top ko mais fofu ngeen mujj ya am day am deug da lan la ahmadé moy lolou no zaré mom ya ma gëna xam moy lolou nonu te ya ma gëna xam ge fu muy mujj moy ndiax
barke serigne bamba du xalat doomu du xalat leen na xaliss bi genn rek na xaliss bi genn xalé jigen xam ngeen ni xalé jigen bi xaliss mo lay topé mais yeen tamit da ngay ni nangou da ngay ni gem baye mu sedd ah lu ñuy def nan la ñuy def tan nak da na wax lool non attends té gis nga li ñe naxé nak ma nga am solo sen bop barke al ni ñe naxé lu sensible lu am solo sofia bonko lu yalla m dem entraîné ba téné fekk moromu yaayam amo loy rus amo loy sor soro dara fekk sa moromu yaay awram ak day awram ak day xalé ngal lan awram ak day xalé xana kon sénégal ñep ay awram ak lañ doon ndax ko ci non ko ci gis mu yor wala motax ngeen ñu da ci am xet bo xam gis nga génération bi xol da ngeen di wër ba seen charax yi dag ci mbéd yi doole na am dara ñina wërna liggéey fekk wër nga liggéey amo dara parce que da nga umu la nga tim nga warul tim lañu tim kan moko mom kan c'est très important yeuf kan lañ tim non ana da ngeen na alko man toog ak yeen sax erreur la bro sofia duma toog ak yow parce que erreur la ñeen na raw bamel non xol sofia xam ni dañuy concours xam tim awra bu fekke motax nga alko legi yow ma tim awra ak ka nga tim awra ku ca gëna alko C'est la première chaîne de télévision urbaine du Sénégal, Muy Sen TV, des médias dans ma ville. Nous sommes à Thiès et c'est avec beaucoup de plaisir que nous faisons ces bennes de Kenyari Gar. Je n'y fais pas. Nous sommes à un contentement pour nous faire que nous sommes à une région. Nous avons parlé avec nous, nous sommes à un sol, nous sommes à un sol, nous sommes à un chaque samedi, Muy Sen TV. Et nous sommes à un sol, nous sommes à un sol. Nous sommes à un sol, nous Alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Pape Makhtar. Nous gën ma xam ci Makhou Sadik. Makhou Sadik. Wa. OK. Sadik. Ñu ngi lay nuyu di la dalal aussi di rafetlu émission bi franchement parce que dañ koy sétane lu bari. Dëgg la. Yakamti won nit am jotaay bu melni ngir partager ak yow ak képp ko xamni mu ngi sétane sen TV. Dëgg la. Ni contane bu baax ñu litam bañ ñëwé suñu région pour amal fi li nga xamne moy entre nous parce que néna la émission la bo xamne jeune yëpp dañ ci am wal fuñu mën ci nek dañ fay bëgg di leen fa fekk ci ñi waxtaan ak ñom tay ban thème ngeen tan bu ko waxtane yeen xalé ciess bëgg ci yé seeni morom yi nga xamne ñu ngi leen di sétane ba fune ci aduna waaw thème bi ñu tan la xamna pour wax ko ci nasaran dana ma xaw dis lool wax ko ci tubaab wa prostitution déguisé lañuy waxtané prostitution déguisé prostitution déguisé manam liguey gu bon gi rek naka liguey gu bon gi ni liguey gi bon gi xalé jigen ni liguey mom ngeen bëgg waxtané la mo ci sa gis lan nga ci xalaat bon liguey rek barki alcorane bon liguey rek parce que gis nga doom adama da ngay diñ deug la waaw sénégal mo jëm ci yoonum sanku té dara warul ko luddul esprit bu bon bi ñu am man dama juddou fekk ñuy wax ni nañu awra la ñu tim dama alko awra mak bu tax ma jog way nan ngay wax tedde man goor li ka lañ ma def sofia ka lañ ma def neena len yina raw bammel parce que prostitution déguisée bi ñom xalé goor tamit dañ koy def ño gëna ko goor du wax nek ci mom goor du lako mësa wax ñu mëna am mamay la jaa baaxul moy ñu dem wuti seeni carte nangul na ay ciagala ruti ay ciagala nu amna jëf yo xamni ku koy def ciaga nga mais no sa liggéey na amna nu pa am demi pa am xaju gennal liberu pa am moitié pa am wa mais yeen ñi def ci sen yaay nak wuy ma sofia li gëna graw ñu ko wax kenn pour lan mais yeen ñi def li gëna graw yeen ñi nekkal ak ay mère han ñu leen di joxal legi 30 ans goor nek impuissance ala 30 ans do mëna kenn dara deug la wa yeen noko xamé ndax yow dorok bi ñen jox anké yeen nekk ko lu am solo nan nga xamé impuissance goor gogou dina moy xam moy dañ leen jox ay dorok ngeen dorok yow léegi bu ngeen demee ba yéen âge bi ngeen war a matalee seen jabar yi nekk ak ñoom ngeen am nekk xale joxuk ay maire kon day yéen dengeen ñoom xam nañu bu koy tëj mais góor day rang léegi day rang xam nañu bu koy yokk xam nañu bu koy wàññi xam nañu kii na ma bàyyi waat léegi góor ak maire waa léegi sooy gaal moo tax na ngeen yor gaal d' accord andi sama micro xaara ma ñëw Sofia man kii du ma rey xamoo ñoom dañ ni jeune yi dañoo topp maire yi Yeah. Parce que prostitution déguisée, yéen xalé góor yi sax da ngeen koy def parce que yéen xalé góor yi yéen a ngi ci bu nekk tamit aussi mère yam xaas yéen a ngi leen di topp mais li ko waral mooy ñoom seyetunu ok sëy non boo leen tuddalee sëy dañuy daw ba seen tànk laal seen cokkeel xamuñu ko dund sëy parce que daf leen di dérangé ñoom ni ñu nekkee nii moo tax ku ci am sa benn waaye nekk moom benn 5 ans wala 2 ans mu dem takki keneen nu na fay jooyee ke aaloo koy def yooyu or que booba